Mboki, tay dañu téw fi ci Diaspora Vision di lancer avant-première Magal 8 juin ci téwayu suñu président Momadou Mbaw jambaré l'islam ci jambaré fak teud je Mboki dañu téw fi ci Diaspora Vision di wo mbolém julit faté wun mak faté wun ndaw faté wun goor faté wun ab jigen Mboki bis bu mag bi ñi ngi ci wo mbolém julit Tidiane, Khadiria, Layen, Mourid, fatewuñu kenn. Mbok talibé yi, sen bisangok, le 8 juin, fan lay xewé? Fele ci Montichiari, ci Pala Giorgio, ñu ma nga nek ci Via Giovanni Falcone. Bu len ko kenn netali. Ndax ta bu ngeen fa ñëwé, da ngeen fa for, da ngeen fa tatane, da ngeen fa sakku, lepp lo xamanteni ci soxla ngeen ko xam ci sen diiné. Waxtaan wa dana yaatu dana am solo. Kon bu ko défé, ñu tambali and ak ñi nga xamanteni ci ni ba bis bi djubse ba légui ni toguñu yendaluñu fananaluñu defuñu luddul di dox ak di wax ak di lijeentinu bis ba mëna ñongi ëlëk fi ci Diaspora Vision ak ñi nga xamanteni ci ni yendalatuñu fananalatuñu dara ñu rulé luddul bis ba ñong ñu and ak ku ci melne Demba Kassé représentant des jeunes ñi ci and ak Babacar Diouf mi nga xam ci moy commission finance téwal jigéen ni mam jaaré fune nak ñi ci and ak Ousseynou Niang secrétaire général bu jamiya bi ñi ci and aussi ak Ndey Aram Soumaré mu téwul fi bép jigen bo xamanteni seen bokku na ci jamiya bi kon mbokk yi ñu def lu dul jël suñu cadeau ñu jox ko Demba Kassé le représentant des jeunes mu wax ñu nu xalé yi wara taxawé kérok bu bisba ak nan lay def nan lañuy def ba am ci bis bobu nonu ab yol bu baax ta bañ fa ñew difa yaqulé bismillah jere jeuf ñi ngi lay ziar ci cadeau yi digital ci ziar bi sun jeurine président de la jamia serigne modou mbaw ak mbollem ñim andal liguey bi man nak damay wax ci turu tout tanki jamia keur serigne touba gi di sante bu baax président serigne modou mbaw mom mi nga xamni moñu encourage dañ ñi encadrer ñun tout tanki yépp ban taxawal ben commission bo xamni commission Giovanni la nga xamne day représenter tout tank yi nek ci Touba Brescia gi yep rek pour ñu nek ben fasiyene and liguel Serigne Touba lepp nak ñukay defé ci sen ndigal nek ci sen ndigal diko wey ci turu comme ci turu jamia keur Serigne Touba gi li jëm ci 8 juin bi nak ñing ci soñu sun mbokk tout tank yep ñu ñew tew ci bis bi fasiyene and ak sun kilife yi ñu fasiyene liguel bu rafet lu jëm ci walu organisation bi ak lu jëm ci walu culturel bi ak lepp rek ñi ngi ci watu tank yépp ñi ñëw japp ci liggéey bi jappalé suñu wajur yi té ñu and ak discipline yar ak teggin xamni ala kulli hal liggéey bi mom inshallah day fassiyene jëm ci tout tank kon nak ñu wajal suñu bop ci ay yar ak teggin ba liggéey bi bu ko suñu wajur yi jëlé tek ko ci suñu lox rek ñu xam fuñ koy aggalé ñi ngi ci wo ñëpp rek bis bi mi nga xawé ci Monte Kiar yi Pala Giorgio kon bu len ko ken netali inshallah rabbi jere ngeen jef waw buñu joggé ci serigne Demba Kassé mi nga xamé ci mom représenter jeune fi ci jamiya bi dañuy jël suñu cadeau fasiyeno ko jox ki ñu nane Ousseynou Niang secrétaire général bu jamiya bi nga xamé ci sini lepp lo xamé ci ni mbirum liggéey la rek ci jamiya bi téwlu nako ta fasiyeno ci yéné jox lo xamé ci ni xeyna da nañu soñu babu kéré go ñu gëna mëna sawar dik taxaw liggéeyal bu baax Cheikh Ahmed Bamba Khadim Resol Seigne Ousseynou Niang bismillah A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ma bokal plateau bi ma ngi leen nuyu yeen ñep di leen ziar di leen ñaanal jamm di ko ñaanal mbolam julit yep di ñaan Seigne Muntaha Mbake mu yagg fi lool te and ak wër barki sewul khadim nali muy nalal serigne touba yeb yalla nako agale ko and ak ko talibe yi day ci ñun ñep ak ngeureumal serigne touba ma ngi lay sante bu baax di sante DV Diaspora Vision ñi nga xamne aussi tamit wax deug yalla ñoo ñu may opportunité bi ñew joxe sen wal ci li nga xamne moy liggey serigne touba bi ci wal wi nga xamne ñoom mom lañ fété muy affaireu communication donc ñu ngi leen ci sante bu baax di leen ñaanal li ngeen bëgg ci li ngeen def yeen ko xam yalla na serigne touba yobbu fi ko fi ci télé yi nga xam de ma ngeen yor seen télévision yi bop yalla nako serigne touba def
laaj nga lo xamné wax deug yalla lu ñi sa wara wax la mu jëm ci 8 juin bi nga xamné Rennes dafa am particularité parce que 20e édition la donc 20e édition nak lo xamné dafa dund 20 ans dafa wara am melokan bo xamné mom wara mel bu wuté gi daan am donc ba yalla dogal na xar na ci sun tank tubay lu ci warono def def nañ ko ci sur le plan organisation moy yuñ ci wara def def nañ ko ci li wara am ci salle ba yeb dana fa am comme niko seigne demba waxe ñu koy defé ci Monte Chiari via Falcone numéro 24 Rennes ji dafa amat benen particularité bo xamné mo am ci mbir mi ndax day commencer à partir de 10h du matin ñu jëmele ko 1h du matin 2h du matin liko waral moy day samedi ma paré ñu bëgg def de sorte que dañ koy dundal bu baaxa baax bañ xamné bëssup Serigne Touba bi 20e édition bi wouté nak ak yi nga xamné ñoo doon am wa lol dal moy pour le moment li nga xamne mën nañ la ko waxagum suñu duggé ci biir li nuyo la rek lo ci soxla len lo ci laaj inshallah luñ ci xam dañ ci addu soow yalla jërëjëf Serigne Ousseynou Niang ñu lay sant bu baax dila gërëm ci cadeau yu sell yoyu nga yëkëti ci léral bobu nga léral ci yi nga xamanteni ci ni moy farata yi nga xamanteni ci ni moy yañu wara def ba salba ñong ba buñ fa démé ak kuñ fa fekk ku nekk fekk ñu fakk ci anam yu rafet ñi lay sant bu baax dila gërëm xana ñu delu ci won rek ak suñu ñaarël bi laaj manam don la laaj ni la ñun dañu yag Italie dekk fi di fi dundu gis ke ni am fi sal bu melne Pala Giorgio nek fele ci Monte Chiari nek na lu jafé lol ñu leen don laaj fan ngeen jaar ak lan moy pexé yi ngeen def ak yan moye ngeen def ba am sal bu mel non non ak heure yi dañu xol ke ni Rennes dafa gëna yaatu ndax ta da nga ni dañuy dem man nañ fa nek danaka ba 1h ba 2h ba 3h ñu leen don laaj nga ñu jox ñu ci touti da ndax ci senu njambar la tay ci yako def ku ne yako wax yako wax la bëgg wa jerejeuf yaakar daare talib mom ak njambar ci talib mom amu ci xajna dañ nan Serigne Touba ci bopam mom la ken xamul lum doon ndax sal bi mom wax deug yalla nim ñewé mom yefu serigne bi la ndax wa keur Serigne Fallou yi te ku wax Serigne Fallou wax serigne bi ñom ñoo doon wër di wër sal ba dem fofu gis ko biñ ko gisé waxtan ci ak waji wax deug way fa len lepp ñu ñëk fa défé kass rajab donc kon Serigne Fallou moko ubbi biko Serigne Fallou ubbé ñu xayma fa lajoon ñu fa 5000 euros ci événement bu ñëk bi défa na fa lan défa timit ñaar fukk fan wër koor yi waaw biñ ñu lajé 5000 euros biñ démé ba nga xamné légui lolu jall na aussi ñun en tant que djémé Cheikhoul Khadim ñu waxtaan suñu biir dem xol sal bané ah li dé wax dëgg yalla normalement comme mëna contenir mbolo mi warna mëna def vidéo ñu dem disok borom sal bi waxtaan ak mom ba borom sal bi wulé muñ ko défa 5000 euros sëriñ bi japp ci bam nangul ñuko défal 3000 euros lañu luyé sal bi fim tolli donc muy sal bo xamné comme nima loxé ci ñëlbé rek sëriñ bi ñuko jox té wax dëgg yalla biñu ko sëriñ bi joxé accompagner nañu ci sal bi ndax luñ fa bëgg buñ ko waxé waji nangul nañu ko ngir Serigne Touba donc li ci am solo fofu ci talibé li tax sal ba ñu def fa magal Serigne Fallou def fa yenen ak yenen difa yenen événement yo xamné fasiyene fa def yenen sun kanam li tax mu jappandi parce que buñ fa démé ba joggé fa comportement yañ fay am ak la fa war ci bir sal ba respect ba nga xamné ñu koy def ci sun digënté ki ñu ko jox mo ñu yombalal mbir yi donc biru sal bi dal non la démé Serigne Bé ñu ko indil du njambaru président ba kenen ak kenen Serigne Touba mo ñu joxoñ ba mu ñew ci ñun lool dal moy li nga xamné mo la mëna wax ci sal bi jërëjëf Niang jërëjëf Serigne Ousseynou Niang ba tay rek ñu déllu jël suñu benen laaj suñu ñaarelu laaj jëmelu ko ci suñu représentant des jeunes Serigne Demba Kassé Serigne Demba fi Ousseynou Niang daanela rek lay yëkëté ndaxte buñu amé yar bu tolné ak xam gu tolné nañuy comporté wo ak nañuy def ba maintenir salle bu mel nonu bu mucc ayib ma sha Allah ragal na ni comportement yu rafet mo ñu ko yobé ma la doon ñaan rek bu fekkante ni man nga gëna soñu suñu mbokk xalé yi surtout tanki bu même bu dé tan dañ leen lak ci italien ndax taxé na dégguñu ko nga wax ak ñom xamal leen yan nekkin lan wara nekk ci salle ba ak fofu nonu ci barab yoy nonu ba bu ëlëgëte buñ ko soxla gën ci amana jot jërëjëf ci laaj bi ma sha Allah comme lima waxon ci ñëlbeen bi rek manam ma nga waatu tanki yépp rek ñu and ak yar ak teggin comme niko Serigne Touba jangale bañ na ko bi bind na ci ben téré bu nan nahjul khadal haj bo xamne day jangala ay teggine kon la téré ba lambo rek ñu fassiyene andale teggine yoy ci bisba
ci manam ak dal ak yarouté ak mandu dugg ci lu soyon nek baña dugg ci lu soyon nekul bañ fa takal lo gis nga xamni manam tak tak la nga jëm ko dindil sa bop manam dal lepp lo xamni manam jikko ji rafa la dal di makarimal akhlaq dal ñu andale ko wané fa yar bo xamni dal ku fa joggé dina nek ñi njabotuk Serigne Touba la ndax Serigne Touba mom yar rek la fi nekawon ci ndongé yi ak talibi yépp kon nak yar bobu nonu nan ko andale ci bis bi ñun ñepp rek ñu fassiyene liguel Serigne Touba ci auto juño di ci soñatu tank yépp rek ñu ñew japp ci liguey bi côté organisation bi yépp rek di leen gëna ñaaxaat rek ci yar bi ak teggu ngi jërëjëf Serigne Demba Kassé ñu lay sante bu baax ci cadeau yu nga yëkëti amna yaakar ni xalé yi dañ la dégg bu baax ci recommandation yu nga leen jox yalla ñu yalla may dégg top mbokk yi kenn ku nekk xamna ni goor gu ne dana dem waye munta dem ta amul jigen ñu togon nak ndey aram soumaré ki nga xamanteni ci ni mom mo fi représenter jigen ni jamiya bi ñu bëggon ko jox rek mu yëkëti ci cadre touti yow soxna aram ñu la doon laaj nan ngay wowe sa mbokk jigen ni ak nan ngeen wajalé 8 juin bi ak fu ngeen ci tollu bismillah wa assalamu alaykum ma ngi ziar ñep di sante ñep di sante yalla di julli ci sayidina mohammed di sante sama ñaari wajur di sante sama borom keur bu baakha baax di sante modou mbaw di sante mère amim nga xamne moy suñu présidente tay yabal ma fi wa ñun de 8 juin bi mom niñ koy wajale lenn rek la fasiyene rek ligéeyal Serigne Touba ndax luddul ligéeyal Serigne Touba lenen lo def amul sens di ñaan yalla nak ñu fekke ko té tal ko ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin té di ñaan suñu mbokk jigen ni bëss bi ren dafa am ben parti dafa am ben manam ben ki bo xamné bi né dañ ci def ngontu mam jaara kon nak ñu ñaan suñu mbokk jigen ni ñu ñew té buñu ñëwé ñu téylu tok déglo té xamné amuñu luddul 8 juin di ñaan tamit vert blanc yi nga xamné képp ko xamné yalla mën lool lako su bëss ba ñu sol ko def suñu vert blanc taral bëss bi di ñaan yalla ñu féké ko té ñaan di invité ñëpp nak amul tidiane amul khadir amul laye ñi ngi invité ñëpp képp ku nekk ci diaspora bi rek ñi ngi lay invité di ñaan yalla ñu féké ko té tal ko té buñu ñëwé ñu téylu déglu taral bëss bi machallah def dal bam baax waaw té tamit tanku ci talibé té nak di soñaat sama mbokk jigen ni ci lepp lo xamné rek taxaway la pour bëss bi baax ñi ngi ñaan yalla ñu taxaw ci cartonu yalla ci barke soxna jaar ma ngi sante ñepp nak di santat mère ami samba bu baaxa baax ndax confiance bi mu am ci man di sante képp kuma bokal soxna jaar ma ngi lay sante ndax amna lo xamné li vraiment sas la ma ngi sante ñepp di sante tamit suñu goor ni bu baaxa baax ñax ñoñu katanal ñoñu dolel di ñaan yalla dal 8 juin bi ñu def ko dal bo xamné bi 20e édition bi lo xamné lu kenn dul faté ti la ma ngi sante yalla bu baaxa baax jërëjëf sante ñepp jërëjëf soumaré waaw kaddu yu rafet na amna solo kon mbokk jigéen yeen ko déggando soxna nday aram soumaré limu wax rafet na tayit neexna dégg tay yeen la ko waxal ngeen téla ñew ngeen rafet ngeen solo rafet manam ngeen baña faté sol vert blanc yi taral bëss bi comme ni leen ko waxé rek 20e édition mom wax dëgg yalla warna mëna am nu mëna mel té yeen ñi nga xamanteni ci ni lu jak yeen ko jagal yeen jigen ñi lu fu baax yeen kon ñi ngi leen ci wo ngeen téla ñew fexé ko jema jagal ta xamni seen bis la seen bëssu bop la wa kon ba tay dañuy ñew comme niñ ko défé rek ak suñu deuxième question bi nga xamanteni ci ni mom lañ denc lon soxna nday aram soumaré ci diko laaj rek xana kérok bis ba jigen ñi xana ñu télon da ci doon gënde ndax dama dégg ci soñu bi xeyna xelafatu soñu leen ci ñu téla ñew rek téwé ko ak lan xana wa bu bëss ba rek ci katanu yalla buñ ko féké té tal ko ñi ngi soñu ñëpp buñu xëyé suba comme nañ ka daan défé ñu téla genn téla ñew téru suñuy gan ndax bo woté da ngay téla ñew téru suñuy gan buñu ñëwé ñew nak ak yar ak téggin def dal bam baax waaw ta xamné
ay talibé lañu té soxna jaara lañuy ligéyal ñu téla ñew genn def sanctions yu baax téru suñu gan téral leen ndax ren dafa am lo xamné li né ngontum mam jaara tam bonkom mam jaara du doon lo xamné li lu oyof la waaw dañuy ñew téla ñew def bam baax dal ma sha Allah ñew dal sante Seigne Touba bu baax ndax amuñu luddul Seigne Touba ñu ñew dal ñu ñew taral bëss bi tok def bam baax dal ñu féké ko tétal ko kon mbokk yi dañuy delu wat ci Serigne Ousseynou Niang secrétaire général mu wax ñu nu programme bi teudde kérok le 8 juin ndax té ni ngeen ko déggé rek 20e édition programme bu mucc ayib lan fa nar kon bismillah Seigne Ousseynou nga xamal ñu nu programme bi teudde wa jerejeuf ñogi santat bu baax sant yalla di len gënal dolé santat rek programme bi inshallah buñ ci yalla yol beug jamm ni len nara teudde 10h ba 13h30 dañ fasiyene jang alcorane waye suñu waxe 10h ba 13h30 tamit alcorane ji yamul ci lool ndax day continuer ñukoy jang ba ñi jang xatmu bi 13h30 ba 14h ci lañu julut tisbar 14h ba 16h30 kurel yi nga xamne ño fi tew 2h30 yoy ñom ñoci jang ci khasside yi serigne touba yi suñu joge ci lool 16h30 ba 17h30 ci lañu def conférence bo xamne thème bi enseignement ak éducation ci niko serigne bi jangale serigne touba wa ñiko wara waxtane moy serigne fallou mbake imam Serigne Fallou Bousso Tamba ak Serigne Saliou Diakhaté de 17h30 à 17h45 ñu julli takusan de 17h45 ba 19h15 nak ci la wax deug yalla lu am solo am lo xamné moy hommage bi nga xamné mom lañu jéglél ki nga xamné tay ji bu ñuy wax bi juin mom motax muy ex Sindako bu Ponte Vico muy Faustino Gata donc mom lañuy défal hommage hommage bobu li ci jitu dañ ci def projection film bo xamné ci Cheikh Dunduk Cheikh Mohamed Murtada lañ ci woné suñu joggé ci lolu danañ jox docteur Valentin ko xam dafa ram ben témoignage bo xam da koy def ci Serigne Touba muy ab tubab suñ ci joggé danañ jox vesque bobu dina fi tew inshallah suñu joggé ci lolu amna patto bréchiano bo xamné 32 associations ñoko bok ay julit ak xéet yépp nga ci bok dañ leen jox cadeau ñomit ñu wax ci 5 minutes suñu joggé ci lolu danañ jox xalé yi ñu def biographie ak Faustino Gata mi nga xamne mom lañu defal hommage manam wax ci fim jaar ak dundum ak lepp su ko defé buñ joggé ci lolu ñu décorer ko joggé ci lolu dañ koy décorer parce que amna yu ñu wajjal yo xamne inshallah mom lañ ko fasiyene décorer te Seigne Mamour mo koy def ci bir mbolo mi sargalé ko nasaran bi suñu joggé ci lolu ci intervention yi association Cheikh Amadou Bamba dina jël cadeau représentant gouvernement bi dinañ jël cadeau Seigne Mamour dina jël cadeau waye Serigne Mamour cadeau yoy da fay tont rek ñooñu ndax day togaat ci salle bi ndax mbir mi comme dafa jëm 1h du matin Serigne bi du mëna yewé ko suñu joggé ci loolu dañuy konné ci animation bo xamné ay khassida lañ ko animé muy Serigne Saliou Seck Serigne Mor Niang ak jankati khassida yi ñu ko sékkal yépp ci kii bi ndax mbir mi du mbiru Bréchard yépp 8G ñepp ko bokk bisub Serigne Touba la dañ ci duggal tamit ñi nga xamné moy suñu mbokk Baye Fall ndax ku wax Serigne Touba wax Mame Cheikh Rafal nga xamné dañ am ay jikru la yo xamné dañ ko def suñu joggé ci lolu Seigne Mamour nak tejj jotaay bi ñaanal ñepp ñi yoy mbokk talibé yépp ñogi wo ñepp ci bës bi di ñaan ñu féké ko ci jamm assalamu alaykum wa rahmatullah jerejeuf ci kaddu yoy nga wax ñogi wo ñepp ci bës bi di ñaan yalla féké ko jamm égal ko jamm mbokk xarit yi toujours ñu ngi déroulé ci journée 8 juin bu xew fi ci Monte Chiari journée 8 juin nak mu particulier toujours fi en Italie té ñu dalal le président Modou Mbaw ak Babacar Diouf bu commission finance président Modou Mbaw ñu am mbikté dalal fay tay suñu plateau lan mo waral journée 8 juin en Italie bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé ginnaw ñu len nuyo di len sante di sante suñu borom di julli ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal Serigne Moustapha Mbake Khalife General des Mourides suñu borom yagal ko lol ci sun kanam tam and ak wër liggéey bi mu soor ngir Serigne Touba lepp mu am katan gum ko defé tan and ko ak mom nonu nuko ko ñaanalé tamit lan koy ñaanalé khalife généraux yépp yi nek Sénégal kenn ku ci nek dila dox sa waccu way dila nuyu bu baax yeen wa Diaspora TV di am wékté lol téw fi tay ci bis bi ci plateau bi nga xamni ci ñing koy def ak yeen di sante bu baax tamit di leen gërëm ci question bi muy question bu am solo ndax lan mo waral 8 juin
lan mo waral 8 juin nak ngeen balma waye xamna dina xawa gudd tuti ndax li tax muy xawa gudd tuti il faut ñu delu ci historique historique bi mo di lan cheikh mohamed murtada yal nako sun borom doli leer te tass na ci barkem te fayal nuko ndax wolof day wax nan bu leug lekke alom nako gëreme choy waye nak japp na ni ñun tam bu ñu amé jamm fi bay julli ak di wor di top sunu diine nañ ko gëreme cheikh mohamed murtada lolu tamit liko waral modi mom kenn ku su nek xamna lan moy programme khadim rasoul cheikh amadou bamba khadim rasoul cheikh amadou bamba bu ñu xolé aw doxinilam lepp da ko organiser ba ag na ci talibé mi ag na ci cheikham cheikh si ag na ci mam wa kërëm yi muy dom yi bu ñu ko xolé bu baax dom yi kenn ku su nek dafa am mission bo xamni si mom la la fétalel kon nak mission bi nga xamni si mom le cheikh mohamed murtada fete wowon mo don tas manam fexé ba diné l'islam fa nek mu ag fa waye nak lan moy diné l'islam pour nun niko serigne bi don niko serigne murtada don waxé waxé mu ni serigne bi mu ni serigne moy l'islam kon lan moy diné joju moy mouridisme kon li serigne bi don liggé mo don fexé ba le cheikh ahmadou bamba bindon khadim rasoul ngir terem yonam wi muy mouridisme fenn fu nek dina fa dem kon nak mo waral non suñu ñew fi mo waral tam suñu immigration mo waral kon cheikh mohamed murtada en 1991 mu ñew fi pour gis talibé yi bien que sax ñeuk na fe ñew ndax mom fep fo xamni ci aduna bi demon na fa dafa xéñtu de xéñtu ngir nu mëna fexé ba l'islam nek fi ndax deg nañ ay 1960 ñewon na fi ba rencontre won pape bi fi fekkon jamono yoy waye nak liñ mëna wax ci lu wër modi 91 la fi ñëk ñew directement pour dajé ak talibé yi 91 nak bimu fi ñëwé dafa wax ni rek na ngeen wut ay dar ay daayira Serigne Touba wa ndax dafa wax ni dëkk bu ci nek ak kenn ku ci nek xam nga ni xamna ni amna sa buntu ci Serigne Touba fofé nga bok ci Serigne Touba nang ko fonk bu baax te top ko waye nak fu ay talibi nek aussi tamit dañ fay wut daayira Cheikhul Khadim ni nak wutuma waxuma len ko nak santuma len ko ngir ngeen di dajale ay adiyé wala lenen ndax adiyé ak lolu ki fi nekkal Cheikhul Khadim moko mom waye nak man lima bëgg modi julli di fi nek yépp talibé yépp and faso nek ben lolu bam ko diglé kon nit ñu daldi ci djublu di def ay daayira ak yoyu ay 92 93 94 yalla suñu borom dogal at mu jot mu ñew fi waye at bu mu ñewé rek digal nañu lenen lo xamni si poku tek limu diglé won lepp ci ngir bëgg mbir mi jëm kanam kon 92 wala 93 la ñew ni dama bëgg yeen mbokki talibé yi kat fep fu ngeen nek ngeen am fa ngeen wut fa barabu l'islam kon nak fi ci Italie na ngeen fi wut barabu l'islam ciowli bari lol discussion bi bari ndax kenn ku si nek xamna ni bu ndigalul serigne bi ñewé talibé bu nek da koy bëgg def ñun ñepp ñu ci xëccio kenn ku si nek naan sama dëkk lañ koy def ba am atam xeyna dat yi mom indalé wuñu ko cheikh mohamed murtada ñew fi brescia ni ñu and def délégation dem ci mom ni ko ñun de serigne bi dañu bëggoon indication ndax te kat daayira yépp kenn ku si nekk mi ngi bëgg def kër barabu l'islam mi nga waxoon ci dëkkam mu ni waaw kon ren ginnaaw damay wër réew mi su ma wëree réew mi ba fi may mujjé muy Genova na ngeen ma fa fekk kon dina leen fa jox ndigal ci loolu bi mu wëree réew mi ba mujjé Genova ni jëwriñ yépp nañ ko fa fekk kérok bi ko fa jëwriñ yépp fekkee mu ni leen man de li ngeen bëgg di ko wax de ndigal li ma leen ci joxe moo di dem leen ci dëkk bi ñuy wax Brescia ngeen wut fa keuruk l'islam gogu su ngeen ko fa amé ba nopi nak fep fu ngeen ko amaat nak baxna kon ci lolu mo indi ndigalul keur serigne touba gi ci touba brecha cheikh mohamed bourtal yamu ca waye day continuer ci at yi di ñew ba defna 95 la wara doon ñu am ak jaxlé lol nak ci niko fi nga ñu digalon kat fa nek wër nañ fa mais barab pour am ko dal xaw nañu jafé mu ni waaw dafa jotagul jamono yoy ci résidence Préal Pino je pense que ñu ci bari fataliko nañ ko fa la lambé won ci posam xaliss joxé ko muy 500 10000 lira ci jamono yoy gennaw nak ay talibé ñom fuñu dajé bu kilifa génné ñom nit ñu barkélu mbokki talibé fa nek barkélu fa mu tollu wat exactement ci li serigne bi joxé won muy 500 10000 lira ñu ni kon kat saswi li woné nako
500 000 lire du par hasard ñuy wax Touba Breja du par hasard aussi tamit ñu naan mbir mi fi la nek parce que samp la bo xamni si Cheikh Mohamed Murtada moko samp day laaj nak nit ñi xam ko ngir jariñu ci ndax doomu adama bi lumu xamul jariñu ca du ko yomb ñu leen di xamal ni fi Touba Breja gi suñu borom dañoo baxé ba lepp lo xamni si ñing ko fi def rek ci ndegalul Cheikh Mohamed Murtada lañ ko défé biñu amé kër gi nak ba paré 97 ci fin 97 je pense ay début 98 l'official seuf mu ñëk ñew bës bimu fi ñëkke ñew yu ci bari gis nañ ko ci kassadi ak yoyu kërok bimu fi accès biñu bimu wëré kër gi ba nuppi biñu ko laajé serigne bass serigne basiru serigne cheikh serigne mustapha mom serigne abdou hadir wa mbacké ni ko wa man de serigne bi kër gi lima ci jaaxal dal mom ci sa né bi nek ak bo guéné penk bi ngay djublu pour dem djulli ji ci jakka ji serigne bi ré niko wa wa mom dañ ko fagu won manam barab bobu nonu mu démé lo xamni ci luñu fagu won la wa kon ci an momu tamit aussi ci la wo maire bi nga xamni jamono yoy mo fi nekkon muy Faustino Gatami serigne Ousseynou don wax légui niko bis bi nga xamni ci kat ndax keuruk barabul islam yi may wut ci aduna bi famoko am rek wut na fa bisub serigne touba bis bo xamni ci dañ koy tudde serigne touba kon dama bëggon tam fi ci keur serigne touba gi ma am fi bisub serigne touba kon ci lolu maire bi niko ñun de bëggon nañu am luñu sukkandiku ngir xol naka lañ koy défé mu daldi di jël valise ben décret bi nga xamni ci amon nako fele Washington. New York décret bi amon New York mu génné ko jox ko ko ñom tam ñu ni ndax ñom man nañ ko copier pour xol ci exemplaire ñu serigne bi daldi santa ñu ni dam photocopier lako indi ko jox len ko ni len nak yene xol bis bu ngeen wax rek baxna waye bis bi mom na am bañu togué ay wèr lañ maire bi ak conseil communal bu Pontifico décrété mu nek 8 juin journée dédiée à Cheikh Mohamed Bamba ba ko ñu fi yom yoré commission finance lañu nek ci dëkk bo xamné Italie la Italie li xamnañu benen religion mo fi ëpp doolé naka ngeen fexé ba la religion musulmane mëna ñëw organiser journée bo xamné ci diiné l'islam la 8 juin fi taka difficile a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yen bokk ñi sétane ñu ngi leen di ziar di leen nuyu ku ci nek turam ak santam waye bala ñuy tambali nak dañ leen di sante ndax tay dañuy wax ni man lam yaskurun nas la yaskurullah ku santul doomu adama do sante suñu borom subhanahu wa ta'ala kon yen wa diaspora vision yoro nañ leen cyant ak ngeureum ci opportunité bi ngeen ñu may ba li nga xamne am nañ ko luddul mom muy serigne touba li ñu ko fi taxawal te yalla baxé ñu nak du gën say morom ak jaglé la ñu diko tuddu diñu ci tuddu ñu mën ko jallalé ba fu nit nekk ci aduna diko mëna dégg waye nak dafa melni dara du hasard dal ndax day mbiru diaspora kon diaspora vision bu taxawé ci luy yaatal mbiru dunduni doomu adamé ci diaspora bi di yaatal ligéyub ki nga xamné doomu serigne touba la waye ligéyam ñepp xamné ci diaspora bi la ko def kon su diaspora vision togué di waxat lu jëm li ci lo xamné luñ doon liñu def ci diaspora bi la dafa melni du hasard dal kon bes bi tamit demewut nen ludul xam ki ñu andal muy serigne touba te mu doon limu waxone tamit dina fekkat nasarane ci seen biir rew yi te yey len ku ne xam na ni lu mu daj rek touba bi ñoko tek waye ku ne xam na ni deug jibna te fi la jibe ci seen biirum rew bo ñewé ci kër serigne touba da nga ci gis ño xamne tay ji ay yéfer lañ woon seen wëjur ba tay ay yéfer lañ ñu ñew dugg ci biir nek ci ligéeb serigne touba bi li ci war nak li ñi gëna may nak mom daari diiné yi bari nañ fi waye yar ak teggin gi nga xamne moñalé nañ ñu ko bañu bayiko Sénégal ak talibé gi mo ñu yobbu fi ñu nek ku ne xam na ni mo xam Europe légui diiné l'islam mom niñ ko jappé ay criminel rek lañ leen jappé waye nak ki ñi andal ñun ku ne xam na ni limu am reyna lool waye nak ken musta dégg fu mu waxé kenn lenn lu ñaaw bant sax musuko yëkëtil nit jihad jam doon def moy jihadu nafsi
waaw wétal suñu borom mom la doon def di liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wasallam té suñu borom nak ku ko liggéeyal mu fay la xamuñ lu mu defal yalla dé waye ku ne xam na ni yalla fay nako kon biñu ñëwé nekk fi nak teŋku ci ndigal té ndigal nak lëndamuk fajar la rek noy gëna xoos muy gëna lèr buñ la ko joxé nak dina la jaaxal lool li nu mako défé ndax té bañuy sante liggéey bi danañ am jaaxlé itali ku ne xam na ni mel ak goxé ni ñu fassantiko waye nak bo téggo ci yoon rek da nga ag fa nga bëgg jëm ñu teŋku nak ku ci nekk di gis ci sa morom Serigne Touba ndax té bu ku ne gisé sa bop rek señ bi day dal di rocciku lool lañu teŋku ci ndigal bañu yegg ci li señ Modou Mbow doon wax nonu Serigne bi deug la Serigne Moursala bimu fi ñew ay daayira ñi ngi fi ndax té bimu ñëk ñew fi gi nga xamné officiellement lañ mën nañ ko muy 91 ci téléphone Serigne Omar Sylla ñi ñaan Serigne Borom gëna yokku yërmandem ci mom mu jité won daayira Serigne Touba bi ci la woté téléphone xamal ko ni bëggoon na fe ñew sét ci bokki bimu ñëwé tamit ñu gëna teŋku téggu ci ay ndigal ak diglem ba lolou moñu jural liñu am ni ba bi yalla dogal tam mu bayiko fi tamit domam ji tamit di señ mamor di weyel liggey bi ñukoy ñaanal mu yag fi te wer yakarna lolou mum moy li nga xamne mom moy suñu for dal tay wax deug yalla sakku ñu lenn ci kenn suñu deureum ak suñu ñaa deureum ci lañuy ki di wone li nga xamne mom la Serigne Touba doon dundé ci l'islam mom motax ba tamit Touba bi tay ñu ñemeñu ba mëna yëkëti lo xamne Sénégal geñu dëkk Serigne Touba di sénégalais wara nek fierté sénégalais may ñuko bes bobu ñu ñew ba fi ñi nga xamné umpulé won nañ ko Serigne Touba jaarale bes bobu ci ñom yaakarna kon ndam jibna waaw kon wanum bes bi non rek la démé lool motax ñu am bes bi téggu ci yar ak téggin té lool lañu ñaan ñëpp té xamné l'islam mom jamm la jamm rek la woté wul xulo woté wul xex woté wul ray buñ xamé lool tamit nak motax Touba bi ñëméñu ba bi serigne bi ñaané tamit ñu may ko bes bi ñu nek di wéyel lool dal jërëjëf ngotti ginaaw bi ñu Babacar expliquer contexte 8 juin bi président daf ñu jox historique bi man laaj bo xamné bëgg naak laaj bu féké amna bénn bokay accompagner moy côté organisation bi gis na ñun sénégalais say bu ñu woté rek ñi jaay côté njaay mi anarchie bo xamné dañ koy gis ñëm ñi yoré commission d'organisation bi nak dal lañu fassiyéné aborder 8 juin bi ci côté njaay mi ak dal ba xana lolou ñu lacc ci serigne babacar diouf waaw serigne babacar xana nga nuyu mbolo mi rek ñu fassiyene teje lolou nga wax ñu bu baax commission njaay mi nu mu deme ndax te gannaaw suñu mbokk yi ñom dañu ñew fi ngir daan seen doole te ñu ci bari ay jaay kat lan ta tam won nan bis bu mel nonu ñew fu indi seenum njaay di ko wone xana nga wacc leen message bi nga xamanteni si ni mo fi tabbi rek te ñak ñu gënal jerejeuf waay bala ma ci dugg mu am luma doli luma fatte won rek xajna 8 juin ndeysaan ma sha Allah dañ deug 8 juin mais nak dafa nek di bes bob ñun bañ ñukoy tanal sax xamuñ ko né 8 juin ci la fi yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam joge won muy lo xamné dafa melni kenn comprendrul brescia nak ci bes yi dafa am 7 ak 8 7 ci lañ inaugurer juma yi touba 8 juin ci la fi yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam baye ko ñu am 7 ak 8 ñun 7 di inauguration juma yi touba 8 di bi nga xamné yoonent bi fi la bi waaw suñu bes waaw ñun yoy lañ am ñun 7 ak 8 bi bañu inaugurer Jumaa Touba loolu mo warna nek fête ci bëpp talibé Serigne Touba 8 juin tamit yaakar naan tamit bes bi nga xamé ni ki Yalla bind mo tax itam mom la fi bayiko won yaakar na dajé ci jaamu ci Yalla jang ci alcorane warna képp ak fo muñti nek kon bu Yalla baxé ab tubab defal ndigo bañuy dajé ci bes bobu di ci wacce li ñi ci wacce kamé di ci jang li ñi ci jang ci xassida li ñi ci jaamu Yalla waaw besu ngeenel la kon yaakar na loolu tamit dafa laaj ñun ñep ñu xam ko ah di pour ñew ci salade bi ku ne ñun xam nañ ni Sénégal boko sétlo li ci ëpp ñu bari janguñu manam liñu gëna doxal suñu économie ci Sénégal mom moy am mbay akum njaay dafa melni dañ ko moñala ci ñun mu nekk suñu dérèt ndax té fuñu dem rek danañ bok ci ñinga xamné ay jaay kat lañ waaw légui nak bi Yalla dogalé bési di am ndax té liñuy jaay du tuwab bi mo koy jënd ñu ne ñen ñokoy jënd ñu jéggal ma ci waxin wi ciéra lay doon karaw araw lo xamne dal comme niñ koy bëgg défé tax ñun fuñu nekk dañuy bëgg dund nañuy dundé ci suñu réew dégg la dinañ lek li nga xamne mom la wa réew mi di togg waye nak dinañ am suñu ñaay yu sew yo xamne wa té ñun ñokoy jaayante kon nak su Yalla dogalé ñom ñuy ñëw ñuy am événement yoy occasion la pour ñom ñu mën di jaay waye yeen saay nak dañuy dem ba mu melni ñin ñi nga xam ñoy organiser ak ñi jaay dañuy am jafé té
duñ war ñoo am jafé jafé ndax té ki liggéey lamuy liggéey ci lay jël diko joxé addié ki jaay tamit ci lay dundalé njabotam ci lay mëna joxé addié té bu demone ba jaayut amul lenn yow momu doon liggéey da nga yëkkat ci li nga yor nga jox ko ko waye nak dañoo nek ci réew mo xamné du suñu réew té réew mu ci nek tam dafa am ay règlam té sëriñ bi daf ñoo santone ba ñu ko sant ba bam fi bayiko ñu mudaranté ak wa réew mi réew muñ mënti nek manam mudaranté ak ñom mom moy il faut tamit charte yi nga xamné mom réew mi nga xamné mo la dalal mom la teural il faut nga teunku ci waaw ndax té ku mengo ak mom waccio ak mom ndax té bo waccio wul ak mom tamit yoon day daal ci sa ja yoon day daal ci sa kaw ah légui nak fi ñu koy défé nak muy nek fé ci Monte Kiari suñ borom dafa dogal bi wésu rek ñu dañ def magalu jeurinu serigne touba di ki nga xamne buñu jeurinu ci serigne touba mom motax muy mam cheikh rafal muy ñaar fukki fan ci koor gi te ñaar fukki kan ci koor gi bes bob bu amulon duñu jeurinu serigne touba ndax te bes bob mo doon seen gisee kon bañ ci def magal gogu yalla dogal tamit xajna lu ay di njambat mu tombe ak election yi niñ sénégalais bari nañ population bi daldi wo wa commune bi ak carabinier ñu ñew fa biñ ñëwé li ñëk li la ñëk ki seen bëtt moy jaay kat yéek yoyu bu ko défé ñu ñëw daal di wo bobu la secrétaire général Ousseynou Niang mu nga fa won ñi wo ko né légui li mënu leen ko def parce que bokul ak li nga xamné ñun suñu dëkk non lañu teurelé su ngeen bëggé jaay ñi jaay tañ am licence nañ def demande ci suñu site bi sinon ñi def seen commercialiste mu defal leen ay demande ñu ki kon mbokk yi ñu diko fatali suñu bop diko fatali ñëpp nak ñu xamné téré wuñ fa am jaay waye nak yona dal ci suñu kaw xamal nañu kat njaay mi ñu amul licence duñ fa mëna jaay kuko ami tamit na nga dem wut autorisation ci commune ba bam am ko nga doga ñew ndax te kuko ci deful tamit bo ñewé wax deug yalla duñu nangu dedet même duñu bayyi lula ci fek ndax te lula cey fek ñun la cey fek te li ñu denk muy liggéey serigne touba bi duñu sétan dara lu koy xajamal sama bop ma la gënal nak du bañ na la kon dañuy ñaan ñepp ñi nga xamne dañuy jaay ku ci am licence nga dem out autorisation ñew ku ko ci amul ñu ngi lay ñaan ngir jëmmé serigne touba mi ñu bok ak lu défar bësub serigne touba bi ak lu ñuy yombalal ëlëk barab bobu ñukoy défé ñu dimbalé ñu ba bu mu fa indi am njaay ndax té ku fa indi am njaay tamit lu la ci fekk yowa waye dam ñun tam duñ ko may kenn mu fay jaay ndax té bës bi dañoo bëgg fekk ñuy sango suuf diko def suñuy doom diko def suñu sëtt diko def té réew mi momu ñuko dañuy dem di out ay barab yoy tamit lepp li ñukoy xañ tam duñ ko nangu kon pir mbirum jaay mom fofu lañ ci nek bañu ñu kenn ku jaay waye nak yoon mom bu téggo suñu kaw ñu xamné yoona téggu suñu kaw kon bu jaay kat yépp ñu ngi leen koy yëgal ñu xamné bës ba da nañ ca jaay waye ren ji nak dañu wax ni képp ku amul licence do fa mëna jaay ku am licence it mëno ñëw rek lal na nga outil autorisation ci commune bi jërëgen jëf ñu ngi leen di ziar bu baax nak jërëjëf kon mbokk yi dañuy fassiyene tejj ci kaddu yi serigne Babacar Diouf limu wax nak leer na téré wuñ kenn mu ñëw jaay si waye taamu nan kuy jaay si nga bok ci ña am licence ta bo amé licence tamit bala ngay ñëw di indi sam jaay nga dem ci commune ba ñi défé fête ga nga ñaan leen ban may la nga dik lal wa ila duñ ko ma def ndax ta mbay sayu tank te bis bi kët suñu tank tubé lañ ci dag rek duñu may kenn muñu ko yakal duñu xaar kenn duñu ko yakal duñu yakal leen kon mbolo mi bis baangi non seen bis la journaliste kabo fu mu nek ni kay xana dañu jëne dañuy lacc le président Modou Mbow rek ban ndinkan la am dal bo xamne mom la jox la population sénégalaise pour dal bis bi bismillah jërëjëf ci question bobu dañuy tam nak en général buñu duggé ci historique keur Serigne Touba gi dañuy yegg leneen lo xamni si buñu sañon tamit mbokki talibé yi jariñu ci ndax lima ko waxon légui keur Serigne Touba gi dadul hasard té mbolo mi fi nek muy jilut yi war nañu xam lan moy keur Serigne Touba gi ngir jariñu ci ndax à part ndigalul Serigne Mourtada ñu xamni barab bo xamni si Cheikh Mohamed Mourtada deglé nako barabu Serigne Touba la té barabu Serigne Touba la Serigne Mourtala dafa diglé ay dafa def ay indication yu bari ci barab bi à part lolou mu wax ni barab buñu sakku won la diglé ci 8 juin bobu daf ci diglé ci at mi fi ñëkke ñew rek ni nañuy jang chaque dimanche ñetti kamil alcorane dimanche bu jot yalla sun borom dogal na nak xayna ñi calculer ñi mëna calculer ñi war nañu wara mëna calculer lolou 98 ba tay dimanche bu jot ñu jang ñetti kamil lolu ñaata kamil la bako cheikh mohamed mourtada diglé ak tay mu tek ci ni
kamil yi mu tek ci ni li ma len digal de tank ngeen koy def jam rek ngeen fi am mu melni kon dana ñew ci li seigne babakar doon wax legi ci jam joju li ñu wax tek ci fofu modi 8 juin bi magal la kon waras na ci meuna jariñu keur serigne touba gi a part le ndigal ñaari ndigal yoyu seigne mourtala defat ci lenen modi tegu aw xeer ni xeer pour juma ndax kenn su nek xamna ni seigne mourtala mom liko ñor mod l'islam rek mod don liko ñor li waxam di sakan wessuul def li suñu borom di digle te bayyi tare yi kon lolu mo don limu don wax keur seigne touba gi nak mod yu bari nek ci ndax amna ñu bari ñoo xamni lu bari waran nañ ko ci mëna netti mais nak ben xissar ben ki netti rek lañ ci bëgg def bo xamni ci kiko defoon muy ku ñu wax serigne modou khairi jaxate te kenn ku ci nek xamna ñu jaxate ñoom wa keur serigne modou khairi jaxate moy lan ci yoonu mouride wi tok na fi ci keur serigne touba gi fanan bu bëtt sat wo ko serigne khadim mbay ay tour yu wër la lay wër wo serigne khadim mbay ba mu ñew mune ko serigne khadim mune ko amun ko keur serigne touba gi de amna ñu mo fi fekk ño xamni suma fi fanané touba rek la len di gis kon mu melni keur serigne touba gi li ñepp wax ni touba la cheikh mahamoudou muntaha yalla nako sun borom agal ci yagal ci sun kanam bu baax barki dem rek kaddu yim ñu yobante modi fofi de barab bobu de na ngeen woor ni wote wul ak barab bi serigne touba yi nek fi lan kon nak li babakar doon wax legui lepp lo ci xamni ci beug na ko yak na ngeen ci xar sen bakkan mo na ngeen ci tek sen bakkan mom sax babakar xa tank tuwe la waye mom na ngeen ci tek sen bakkan la wax wa ci muntaha kon lol la wax kon nak wax deug yalla bu ñuy delu ci waté rek di gëreem it di sante serigne mam mor mbacke ibnu cheikh mahamoudou murtada yalla na fi yag te wer mom mi nga xamni ci ba liggey bi ñewé ci ay loxom ba tay ji nak wax deug yalla kanam rek lay jëm ndax it wax deug liggey serigne touba la mu def ci nak fulak faydak lepp li nga xamni ci war nako ci mu def ko ci di ñew inshallah and ak ñun bis bi yalla nako sun borom yagal momit te li mu yene ci liggey bi tamit ñu and ko ak mom kon nak lolou lañu amone ay cadeau yo xamni ci rek bëggon nañ ko ci doli di len gërem di len sante bu baax niko babakar doon waxe legi ndax nit ki tamit bula sa morom maye possibilité war nga ko ci mëna gërem té li ngeen ñu défal ni muy plateau bi pour ñu mëna communiquer directement ak nit ñi nga xamni mom lañ bokkal liggéey bi wax deug yalla ay possibilité yoy dañ leen ci gërem di leen ci sante di leen ci ñaaxit ndax ñun liggéey Seigne Touba la ñuy wax té liggéey Seigne Touba ku ci def di nga ci am pay kon woor nañu ni li ngeen ci def di ngeen ci am fay rawati na nak Augustin mi nga xamni si ñun ñep xam nañ fim nu fété ak fimu fété waye kenn xamul fi la fété wala fa la fété kon nak loolu du man makoy waxal sama lamiñu bop li nu xam ci mom dal modi ku bax la guddek beccëk mi ngi and ak ñun amul lenn lo xamni si dinañ ko sante té taxawu ca sa yu ñu woté ci kër Seigne Touba ga ak num ci man ti démé mo fay jitu matérielam bi day wax lepp rek yéné ko mom kon nak ñong koy gërem diko sante di ñaan liggéey bi mu sumb ni yalla nako ci sa borom defal tawfiix defal ko ci barké xeyna duñu naan télé sangam ak télé sangam waye fep fo xamni ci nek yaakar na ni war nako fa suñu borom war nako fa mëna yobbu té muy li gën ci mom yalla nako ko suñu borom defal di leen gërëm yeene di leen sante bu baax yow Ibrahima ak père ñu ngi leen di sante di leen gërëm ci yeggeek faale geek yépp ndax wut maran ngeen fe ñew it nek ci neneen waye nak nonu ma leen ko waxe won rek bu ngeen jitalé xam xam bi rek ne ma leen ko waxe won ko père waxe won ko serigne mbacke mbub di leen ko wax yeen ñitam ngeewal gi neex na nu ñepp ay geewal lañu ay ñeñu lañu waye nak jital leen xam xam bi bu ko defé ngeewal gi mom da leen di yobale ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sante di leen ñaanal liggéey bi ngeen nek yalla nako sa borom ful ay télé di gërëm rawati na nak ñima andal muy ñima bokkal liggéey bi lepp muy bureau bi muy commission yi en général muy association Cheikh Mamadou Bamba muy daïra Mam Diara di leen gërëm di leen sante bu baax diko jaarale ci soxna Ami Samb mi nga xamni ci mo leen jité jigen ñoñu tamit tant giñ leen amal mom amna fi mu tambalé waye amul fu mu yam ndax manan nañ fe nek ni ay soxna lañu di def lo xamni ci neex na leen ndax ñew ci réew mi am passeport wala nga dem ba am nationalité ci jigen da ci am ño xamni ci buñ fu xasse ag dañu dal di yek seen bop ba wut seen yoonu bop ñom nak wax deug yalla
top nañu seeni kilifa and ak seeni mag muy soxna Amy Samb ak ñom de japp ci liggey bi niko Babacar waxe won legi amul ben manam mën nañu wax ni daaira Mam Diarra ab section la ci association Chamadou Bamba bi waye lepp luñuy joxe mo ñom ño ci man section yi nga xamni ci goor ñi ñoko sekk kon nak ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sante di dolé gërëm ak sante tamit di ñaanal suñu imam muy Serigne Fallou Mbacké yalla suñu borom yagal ko fi lol ci suñu kanam diko gërëm bu baax diko sante ndax mom wax deug yalla da ngay dem sax ba yu ci bari da ngay defani da ca am kersa waye kers da ngay defani da ca ñak fayda wala yoyu waye nak kersa ga mo ag fofu te fep fo xamni si nak ku bax ag na fa ak baxam ag na fa muni gide guddi ak becc kero bako fa Cheikh Mohamed Murtala inde ba tayji mu tagu ci at mu lam ko santone mi ngi ci modi de nur gide du tegal dañu tag ci siratal mustaqim dinu gudje te gudde ak beccak bu jamm amé mu tew bu safan bu amé mu tew kon ñong koy gërem diko sante diko ñaanal mu yag bu baax ci sunu kanam assalamu alaykum wa rahmat di len xamal ni kérok le 8 juin feulé ci Montichiari via Giovanni Falcone numéro 24 Pala Giorgio ñi ngi leni xaar yeen ñepp ngeen ñew ñu fasiyene égali suñu 20e édition bi nga xamanteni sene moy magal gu mag gogu ñu Serigne Murtala Mbacké radiyallahu anhu yalla nako suñu borom yok ay leer ta fayal ñuko domam Serigne Mamour Mbacké dik diko présider at mu jot ñi ngi leen ci xaar yeen ñepp faté wuñu kenn goor ak jigen man ak ndaw woowu ñu kenn bayyi kenn amul tarixa amul diiné amul ku mandon ñepp bép julit bép dom adama ñi ngi lay wo ci bis bobu non ñu fasiyene ligéel Cheikhul Khadim Khadim Rasoul and ko ak Serigne Mamour Mbacké yalla na fi yag te wër assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi mbir maangi nonu.